bismillahi irrahmani irrahim. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki déglukat yi nga xam ne yéenay ànd ak ñun ci chaîne bii di Al Amal TV, ginnaaw sant sama boroom maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziyaara, di ñaan yàlla mu defal ñu kàttan te defal ñu barke. xam naa dafa bokk ci tomb yi nga xam ne war nañ koo jàngat ci société bi, tomb boo xam ne dafa aju rek ci wàllu takk der yi nga xam ne ñun ak ñoom ñoo bokk réew mi, ñun ak ñoom ñu nekk ay nit, waaye léeg-léeg nga dajeek ab takk der waaye da nga koy yërëm ndax tenue bi nga sol warulaa yóbbe mukk nga jàpp ne ki ngay dajanteel ci kaw tali bi wala sax mu fekk la ci sa bureau kooku yaa ko gën wala yaa ko gën a am kàttan. loolu ëpp naa def. jàppal ne tenue bi tenue liggéeyukaay rek la, tenue la boo xam ne dañ lay xàmmeeg citoyen simple bi. tenue bi da nga koy sol ngir liggéeyal sa réew waaye liggéeyal sa askan, waaye tenue bi warta nekk tenue booy xuuxalaatee wala booy gëddaatee wala booy saagawaate wala booy toroxal sa mbokkum nit te du yàgg dara tenue bi nga summi ko ci jeexal ci sa liggéey wala nga summi ko ñu dugal la ci biir pax. kon yow policier bi wala gendarme bi wala douanier bi wala koo mën a doon kuy sol tenue na nga bàyyi xel ne nit ñi njabootu yàlla lañu. soo leen ëppee doole tamit war ngaa bàyyi xel yàlla mi la ëpp doole. soo leen di noggatu war ngaa bàyyi xel bis ba ngay summi tenue ba mu neex la wala mu naqari la. bari na alkaati boo xam ne buy arrêté oto ngir vérifier ay papier da ngay gis kanam nga di ñëkk, da ngay gis muy yuuxu chauffeur bi, da ngay gis mu koy jaay doole, waaye léeg-léeg nga dégg ay kàddu yu naqari yu jóge ci ñoom. yow alkaati bi su fekkee ne yaa ngi koy def bàyyi loolu ndax amul sens, amul njëriñ. yow gendarme bi su fekkee yaa ngi koy def baaxut, amul njëriñ. yow douanier bi ak ku mën a doon bàyyi xel ne loolu ngay def su fekkee ne yaa ngi koy def baaxut. ëpp nit ki doole warta tax nga koy xor ñoññal, waaye warta tax nga koy yuuxu wala sax ngay àgg ba di ko saaga. loolu ku am moral, ku am yar, ku nite doo ko def mukk. dem leen ngeen xool alkaati ya nekk bitim réew, ci Europe, ci Asie, waaye ci Amérique, dañuy jëflanteeg chauffeur si waaye ni ñuy jëflanteeg seeni citoyen. kon maa ngi ñaan yàlla kàddu gi jariñ ma man nii, waaye jariñ alkaati yi, jariñ gendarme yi, waaye jariñ bépp takk der boo xam ne yaa ngi mel ni nga warta mel, ndax ñun ñëpp ñu ànd jariñu defar suñum réew waaye defar suñu nite. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.